Kaaw tey moom moo war a ñëw moom mooy xale comme niñ ko mën a waxee arbitre bi soufflé na. arbitre bi soufflé na. ayca nee naa la ku sa yaay di jàmbaar doo daw xale waaye ragal du jëm guy ndeysaan Bulldozer ak Feu Rouge Kaana Boy doxalal. waaw dafa mel ni Feu Rouge xeex la andi nag dafa mel ni moom mooy dox si kawam andi xeex mais attention na moytu Bulldozer door na dóoraan na attention jàppante nañ Bulldozer a ngi dóor Feu Rouge Bulldozer a ngi dóor attention Kaaw ñi ngi xeex ñoom ñaar la ilaha illallah combat bi métti na Feu Rouge jàpp na xeex nañ xeex bu métti ñoom ñaar jàppante Feu Rouge Bulldozer jàpp na loxo droite bi jàpp na ci ngemb Bulldozer a ngi koy jéem a dindi Feu Rouge loxo droite Bulldozer loxo droite ñaari mbër yi jàppante nañ daje nañ. waa xeex nañ xeex bu métti Khalil. yaakaar naa ne fii jël mën na fay am wala. waaw jël mën na fay am. ndeysaan parce que ñoom ñaar ñëpp. combat bi du yomb ci kenn ñoom ñaar. ndeysaan ku daanu yërëm naa la. waaye nag daanu mënul ñàkk ndax da cee bokk. benn ndam moo mën a am ndeysaan. yàlla bu match nul. te kuy bëree daanu. waaw. ndeysaan. Bulldozer lu mu bëgg dafa bëgg a génn saako yi wala. Bulldozer moo ngi koy añ. waaye Feu Rouge moo koy rasu ndeysaan. moo koy yëg plaqué mais dafa bañ. plaqué bi dafa sori te loxo bi wàccul ci kiis bi la ko teg. da koo téléphoné. boo koy plaqué da ngay commencé ci suufu genou bi. ndeysaan jëm ci suuf. bu ko defee tànk bi da am doole mais boo jëlee ci kiis bi bu defee nii rek day dañ. ndeysaan ñaari mbëri combat bi daa métti si ñoom. Feu Rouge nga koy xëcc mu ñëw ci géew bi plaqué boobu tenté na ko 3 fois. xoolal leneen Feu Rouge. Bulldozer. pourquoi pas xëcc xar gépeñ ma war na fee mën a am. ndeysaan faaxat. loxo droite am bële. da koy xëcc ba mu ñëw mu jéem ko xar. ndeysaan dugal tànk bi. voilà gis nga ko lu ma la waxoon. waaw. xar foofu mën naa war naa mën a am foofu. ñaari bëri bëri nañ ba seen i téere di dagg. ndeysaan waaw arbitre bi àtte na. Serigne Ba am na lay. arbitre bi àtte na. ndeysaan. arbitre bi àtte na. protège bi moo wadd protège Feu Rouge bi moo wadd. protège bee wadd. waaw avertissement. waaw. ndeysaan. protège bi warul wadd. benn avertissement pour Feu Rouge. protège bi moo wadd. waaye Kaana Boy protège bi la yàbbi. tey dañuy tëj làmb ji ba koor gi jàll incha allah. waaw. après koor gi Kaana Boy. Bilay Khalil. di baalu ak ñëpp rek. di leen jégalu. waaw di leen ñaanal ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamina. dafa mel ni première souffle bi day commencé génn. Feu Rouge. dafa mel ni première souffle bi dafa xaw a yéex a génn moo tax Bulldozer bëgg a accélérer combat bi. dëgg la parce que Bulldozer ñi ngi ko doon gis muy wàcc ci simple yi di compétir. dëgg la. Bulldozer fi ne mooy imposé mooy dugal yaramam. mu yegg Feu Rouge bëree di imposé. Feu Rouge ràcc. Kaana Boy. sunu Lions yi ñoo mu ne 2-0. U23 yi ndeysaan ñoo mu ne Mali. dañ doon fubal tey. dañ doon fubal sa jam ñaajo ndeysaan. waaye Mamadou Lamine Camara moo dugal premier but bi ndeysaan. Ibrahima Dramé feelu ko ndeysaan. waaw mais xale yi ci wàllu fubal bi ñu ngi wane seen bopp ci Afrique. Sénégal ñoo ngay wane seen bopp fee sa jam ñaajo ndeysaan. dañoo mi-temps 2-0. 2-0. ndeysaan. mi-temps nañu. ndeysaan. mi-temps. bëre nañu 10 minutes ñoom ñaar. Feu Rouge Bulldozer. mais entraînement moo wóor. entraînement rek a wóor. entraînement mooy fay. ndeysaan mooy fay. attention. Feu Rouge daw na song ko Bulldozer kon mais song benn loxo la. song ba. Feu Rouge jàpp na. jàppante waat nañu ñoom ñaar. seen lamb du yomb. non. ndeysaan ñu ngay bëre. Feu Rouge jàpp na Bulldozer jàppul fenn. Feu Rouge Bulldozer. Feu Rouge. waaye Feu Rouge parce que newul gëj a bëre bi. waaw daw na jël na ko la ilaha illallah.
na ko plaqué bi ndeysaan feu rouge mais Bulldozer dafa dëgër tànk yi dafa am doole entraînement diri day fay aha bëtt na ko pour busulu ko mu bañ da koy wër busulu na ko wër na ko 4 appuis wala ma ngi koy dóor 4 appuis feu rouge la ilaha illallah ma ngi koy dóor feu rouge ma ngi koy dóor ma ngay dóor feu rouge a ngay dóor mi ngi koy dóor feu rouge Bulldozer wër na ko ndombo ma ngay dóor arbitre bi baadu ate ma ngay dóor 3 appuis 4 appuis amagula waru jóg fële da koy buddi da koy kal 4 appuis wala la ilaha illallah Bulldozer génn na ca ay Bulldozer génn na ca feu rouge gëj a bëre ay Bulldozer feu rouge li nga amoon ndax di nga ko amaat dina ko amaat ndax di nga ko amaat waaye loo si mën a dégg mooy Bulldozer mi ndaanaan la non dafa am doole ndax ñu war la nomba di la dóor aha nga ànd ak li nga xamante ni mooy fulla ak fayda Khalil wax naa la sànq entraînement rek moo wóor entraînement rek ko ci génne mais doole dëgg la mais koofur bi mu yor dafa des ba pare dafa xaw a néew doole waaw dafa xaw a néew doole parce que bi mu tawee wër ko ndomba bi boobu jóg daf ko waroon a enchaîner arraché ko mais amul doole na mu jeex waaw parce que takkoon na ko loolu la bëggoon arrêté ko la bëggoon mais loxo yi daa aju parce que dafa sonn ndeysaan dafa sonn feu rouge Bulldozer putuxlu na ko da ko bëgg a putuxluwaat gis nga Bulldozer dina ko nang moo war a diriger combat bi instant Bulldozer yi ànd ak confiance waaw daw na jël ko daw na jël ko Bulldozer daw na jël ko mi ngi koy imposé takk ndeysaan takk feu rouge bañ na feu rouge bañ na feu rouge ak Bulldozer damay ragal maa ngi couvre bi feeñ ci combat bi nag bu baax a baax instant yi physique moo des waaw ku si imposé sa physique mën nga am dara mais Bulldozer boo gisee songa mi mënu réussir pied gauche bi ko feu rouge tegal xam nga am na mbër yu mën a song mais mënuñu song pied gauche gisoo ko pied gauche bi à chaque fois loxo droite bi rek lay yónni mais yaram bi du dem te loxo bi bu jàppee bu feu rouge defee nii rek loxom bi day dañ bu demee dafay contrer ni sawaay dina ko juumloo ci biir action ndeysaan am na solo Mouhamed ndeysaan Mouhamed suufle waat na Mouhamed Dieng sunu xarit ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane ndeysaan loo wax si làmb noonu la jox na feu rouge avertissement public bi bañ na mais jox na feu rouge avertissement Bulldozer feu rouge ñoom ñaar rabante ay baram feu rouge a ngi dox si xam Bulldozer dóor na gauche mu dal feu rouge da ko bëgg a jëloo avertissement mi ngi dox si kawam feu rouge Bulldozer waaw parce que fi mu ne feu rouge jël man nanguwuma loolu ndeysaan non public bi kenn nangu ko Khalil boo ko gisee parce que dawul génnul saako yi kon lan moo fi war a avertissement bi lañ xamul mi ngi door ci faar gi mi ngi door feu rouge a ngi door feu rouge Bulldozer jàpp na ca loxo ba la ilaha illallah arbitre bi àtte na lala arbitre lu ma àtte lala temps bi dafa jeex wala lala jeex temps bi dafa jeex wala dara arbitre bi jox na ndam Bulldozer